ak fi jógal foofu ah waa gaañ gaañ xam ngeen ne fii ñu daje nii lii tax ñu daje fi nii ak nii ngeen fi dajee nii ah nii ngeen fi dajee nii gis nga ku ñeetlu xam nga ñeetlu mooy faire quelque chose à moitié mooy ñeetlu ku ñeetlu sa àddina faju loolu laa bëgg a wax dem ba jeex tàkk te du la ilaha illallah dafa mel ni gars yi dañu sonn man nag sama gàcce tey gii di leen jigéen ñi ma ne li may dégg fi neexul baaxul gis nga dafa mel ni ñaar am na ñàkk reer am na wala reer bu ëpp da ngeen a reer bopp kon du ko xam ne laa ilaaha illallah الله له السماوات والارض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في الزجاجة كأنها كوكب دري يؤخذ من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار لكن يقول لي ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله نوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم قالوا لا إله إلا الله
الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتقون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. kon ñëpp a ngay sikkar kon loo wax من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وجعل على سمعه وقلبه وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. maa ngi wéeru ci sama ndeyjooru sëriñ sama ndeyjooru sëriñ adduna ak alaxira muy taawu Rawlaay di sunu xarit di sunu soppe di ñaan yàlla pour diggi taxaw bi Laylatul Qadr taxaw ci guddi yi yàlla na ko guddi maam Ibrahima di taxaw yàlla na doon laylatan xayran min alfi layl bi jaar xayril xalq. Mama Bass jërëjëfati sax laay wax Baye Bass jërëjëfati yàlla na yàlla fay njabootu maam Ibrahima Mbengue yëpp suñu góor bu baax gi toog maa ngi koy ziar bu baax te dina ndokkeel tey nag li ma jaaxal Cheikh moom commandant moom bu ubbi ay jàngale ca des dara du ci wóor commandant bu taxaw naan bisimilah rabbil alamin salaatu ala nabi dara wóoru ci de xam naa maanaam di gasu présenté moom ma ne gasu def lu la ëpp ne warul woon tudd loolu de dañu la présenté waaw moo tax xëy tiit négocier bu baax Ousmane waaye jërëjëf kontaan naa njabootu Sooma Ibrahima gépp sët yi ak ñëpp daal ñëpp naka sama maam di waxee rek ku wal mburu tudd dëkk ku wal mburu tudd dëkk loolu
mooy ko defar muuraake daal am na foo jëm ah xanaa boobu nga bëgg a muuraake lool dama lii dërise xam nga daaw jéeg anniversaire am dafa ñëw anniversaire yu indi ñu naan anniversaire ñëpp gars yi naa man gâteau bi xam ngeen lu doon gâteau bi woo nga bu day ni cim lañ def sa waay jël nag dem sondeel taal ci digg bi ma ne ko mat na Cheikh sa waay def sondeel la jël def ko ci digg ong bi xam nga paaga la ñu dagg ci bi moom mu yor ci waar tabarkàlla ko wal mburu waaye tudd dëkk waay lu ngi leen di ziar bu baax man daal Cheikh tay moom tey jii yàlla xam ne ni bu ma damaa war a tas jàng yi nit ñi waaye damaa gëj a gis lii mbooloo mu mel nii ah gaa ñu ci tëggee ji waaye gaa yi lii jekkale de waaye jekkale billahi barke sëñ def lay kontaan naa la mu doon wax ne bu ma yoree àjjana bu ma fa amee lu day ni xottu gerte yàlla nañ ko bokk waaye nu nit buñ fa amee lu day ni xottu gerte yàlla nañ ko bokk ci barke ba yoree sëñ xanaa yooyu naaw bu dul matte rek baax bu dul matte rek baax gaa yi yéen ñëpp xam ngeen ne àdduna kenn du yëngu na wala yënguwul